alquran buñ la nee alif laam mim amul kenn ci fuqaha yi ku xam lu alif tekki wala laam lu mu tekki wala mim lu mu tekki wala lu ci suñu borom jublu haa mim amu ci kenn ku ci xam lenn ayn siin qaaf alif laam ra taa haa kaaf haaya ayn saat amu ci lenn lu ñu xam dañu naan allahu alam bi muraadi yàlla xam lam ci nam maa jooju baat yi mel ne moom ci alxuraan da ngi ne gàññ mufassiroon yi liñ koy firee kii daf koy firee lii kee firee lee kii firee lee nga xam ne xamuñu ko bu ñu ko xamoon du ñu wuute dëgg genn la waa gànnaar bi ñu wuutee ci maaya buñ ko indee sëñ Tuubaa dafa leen wax ne ànd googu suñu borom tabaraka wa taala di ànd ak mbindeef ku xamul jëmmi yàlla ja nam demee mënuloo xam ànd ga nam demee te wax ci tawxiid ak wax ci alquran day rekki gëm loolu la leen wax looloo gën a wóor day rekki gëmuk nit ki kon alquran lu doy waar la maa jooju benn baat rek jommal fóore yi ak jànkate ak aarifoona billaahi suñu boroom ku xamul jëmmam ja na mu mel mun loo xam na mu àndeek bindeef yi loolu lu doy waar la lu mat a seet la kon suñu boroom lépp loo ci xam ne jëm na ci tawxiid lu mat a teey la ulama wi jàmbaar nañ ndax buñ fi nekkoon lu bari lënt fokk ñoom dañoo ñëw ngir leeralal nit ñi ndax alquran am na ci yoo xam ne sax dañ koo war a leeralal nit ñi loolu ulama yi ñoo taxaw taxawaay boobu. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. أمان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبغي